Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ci bëtu mbay si Njaay bi Mariane Mbay sa jigéen damay jóg ba mu neex nga am fulla am fayda am personnalité waaw Keba doon naa ñu bi Mariane Mbay sa jigéen waaye wala si ne damay dégg ndax ci ne ma lu may laaj ko ma laaj bu la nekkee sax yow Keba mu teewoo bu dara bu leen laaw la ca ci am jom na koy ko ma nga ca àjjana waaye fàttewu la bàyyiwu la Cheikh sa baay nga àjjana waaye fàttewu la bàyyiwu la ndax ñàkk ko Keba yaa ñàkk di jom waaye nag fekk njëriñ nga def ko juddu waale sëriñ kooku bu yegsee ku ko wax lu baax jomm ko Mariane Mbay sa biir meer wéel waaw gaay kap lay ziar di la jox sa wàccuwaay. delloo siyaar. ay ca tey ñoom mbégte yow contentement dajeeg yow fi nga xam ne nag moom moo di sa njënte jarbaat. man bëgguma ci yow de. waaw d'accord loolu après la dinañ ci wax. loolu après dinañ ci wax Papa. naa bëgg nag mais ci cameraman lay bi. waaw d'accord amul problème man ak moom nii lañ dëkkee ci ràggu metti lañ dëkkee. ci ràggu metti lañ dëkkee tey nga ñëw ci sa xewu jarbaat. Mbaye Sy Ndiaye tey daal di jël doom bu jigéen bi nga xam ne moom la yàgg a ñaan daal di ko dippee sa grande sœur bi nga yëgee loolu nan la def. sama grande sœur ban. Khady Seck. daal di ko dippee yaayam. yaayam mais boo nee grande sœur dama bëri grande sœur. d'accord. donc mais boo ma nee sa grande sœur di yaayam ji ko jur. muy Khady Seck. Khady Seck la tuddee. déjà maa ngi door am nouvelle boobu te loolu nouvelle boobu moom bu mu bett kenn. ndeysaan. Mbaye Sy moom lu mu mën a am ñëpp xam na ne yaay ji la bëgg. yaay jee ko jaral lu ne yaay jee tax xam na ne li gën a tax mu ñafe. di ñafe ba tey ji di ñafe aussi pour suba. njaboot bokk na ci ne ay frères sœurs mais yaay ji la. yaay ji la quoi yaay jee waral coow li. te dama naw sama jàbbala nag. di sama xarit. mais aussi dama ko nawloo ku nawloo Mbaye Sy Ndiaye la. Mbaye Sy Ndiaye bu Mass Ndiaye mu Khady Seck. Alaaji Cheikh di maamam yaay na koy di maamam. ki ne Dieng Ndeye Michel Lam ak Daba Ndiaye di si di maamam. ku nawloo Mbaye Sy Ndiaye la yàgg na. wax dëgg yàlla waaw dafa bari ay raisons yi tax ma nawloo ko. parce que Mbaye Sy xale la ba léegi ni xale la daa sopp rek. mais yàlla dimbali ko mu teel a am vision moom ci njaboot xam naa nag am na lu mu jël lu bari ci baayam. parce que baayam dafa ñemoon njabootee ñëpp nag. mbokk ak kudul mbokk ak fu waay mën a ne.
boo ma saan dem kër bàyyam da nga fay fekk ñoo xam ne macha allah dañoo sakkan lool. bàyyam ñeme dépense. waaw ba def ko ci ba installé ko ci waa këram ay soxnaam. ak ay doom yuy judd di màgg. ñu tàmm nag mbooloo. loolu wax tax kër gi day am mbooloo par force parce que ñoom noonu lañ xam. man nawloo mbay si ci lu bëree bëri sama Marème maa ngi lay nuyu. di la wax ndeysaan ndokk sa bakkan ko ma loolu. ndeysaan yàlla na nga waaw yàlla na maa ngi ko door a gis nag moom. ndeysaan xam naa daa toppoon sëy bi di linde miel. linde miel ba doom ji judd xanaa dinaa ko gis. yaa ngi dégg mais xam nga tey mbay si mais bu ñu wax ci mbay si. ci man sama xel dem ci ni mu téye fàllu. ak ni ko fàllu téye wax ma sax ay ligne pro ak. jigéen ñi waaw. Fallou Benjamin waaw. d'accord mbay si lu fal doon gannaaw yàlla yeneen ci bi liggéey ndeen barke bàyyam lu fal doon mbay si Njaay la. d'accord lu fal doon tey ak lu mën a ngi fàll buy clavier bay naaw. ndeysaan na ko sante mbay si Njaay comprendre nga donc xam nga mbay si ba muy lijjanti ba ñafe di bàyyi xel suba ba teg kër gii tey boobu mbay si gën na nekk xale. mu bett ñëpp nag mu bett ñëpp yaay mooy bëgg a wax mais xasee même maa gën donc li may wax nii waxuma ko pour bëgg lu neex mbay si. ndeysaan nii pour bëgg lu dama ko nawloo ngir li mu def à son âge mbay si mu tëgg sabar. xam nga ñaata tëgg ka sabar ñooy tëgg ba màgget amuñu li mbay si am nii. ba màgget ba seen doom ñu tëgg te amuñu ko. amuñu kër ba tey maanaam ñu ngi luyee. duñu jeex mais moom ni mu am teelee comprendre moom comme ni Wally comprendre ci lu bari mbay si teelee comprendre ba dem ñafe ji ba teg kër gi ba teg ko ca kaw a kaw. waaw non mbay si sàppo macha allah mbay si Njaay macha allah nañ ko ñaanal gudd fa rek wér nag. parce que jàmbaar la quoi. jàmbaar la lii ma la wax nii Thione Seck yàlla na ko yéexam te yéexañu ko. mbay si daf ko jaaxaloon ci bi ko mbay si nee tabax na kër ba mu yegg si fii. dafa jaaxaloon Thione Seck parce que fan la mbay si jaar ba am kër gi. ci tëkkat sabar. waaw donc loolu rek dama ko cee war a naw par force nawloo ko ci gën ko cee jox cëram gën koo bëgg di ko ci sant nag di ko ci gërëm parce que sinon kon man dinaa fay liaas bi ba kenn fay liaas wala kenn fay liaas wala ñoom ñu fay liaas ba dew. mbay si jërëjëf. mbay si Njaay su ma ko toppee xam naa sama bopp. ni may waxee yow nii maa ngi wax di xaw a bége. parce que waaw xam nga. ngay dégg la. xam nga yenu xam ni lii nii bu amul woon yow mii di nga taxaw jéngu di ko def te xam naa li nga yenu dis lool metti lool yow sa jigéen ñii rek la ñor yow sa mag yu baax yi rek la ñor boo yorul tey jii leneen ak leneen lu ñuy coow loo yor lu ne rek partagé nga kook njaboot ay waay ñun ako ñoo yàqamti woon nga lii waroon nañ ko maanaam Kéba waroon na ñëw 30 ans ci ginnaaw kon xañ noon na mbay si day ñëw fekk lii lépp am barke Seydina Mohamed waaw waaye sant yàlla alhamdulilah du ma guddal boobu ba tey jii jooyu ma barke alxuraanu karim mais bi ma la gisee bi may jooy teyu ma ko yàlla na yàlla guddal sa fan Seck Mar yàlla na yàlla guddal sa fan Seck Mar. Seck moom dafa yaru ci man. ci ñëpp dafa baax. waxuma la li mu def nii. li mu def nii dafa rëy mais nit ku yaru la ci man parce que mbay si même su ma fekkoon mu ci biir nit. mu wax lu mu war a wax sañ naa koo saaga mbéj ko te gëm naa ne day sëgg loolu moom lu ma gëm la ba ki démb dama koy woo mais jotuma ko daaw lu ma ko doon doyee. du woon sax affaire tudd ak ngénte mais c'est dommage que jotuma ko li ma ko doon woowee Roger comprendre la parce que wax naa ci Roger. donc xam naa Roger dina ko wax. te man mii après dinaa ko wax. loolu man la ak moom. du waxi internet. lu leer laa lay wax mais wallahi ak timis gi ku ko bëgg la parce que ñoom xam naa ni ma bëggee xam naa fi ñu ma teg ak ni ñu ma respecté
nee naa su ma toppee wax ji xam naa fan lay mujj waaw maanaam ci jooy lay mujj te loolu lay bay yow caat ni mujj juddu macha allah yaa fi faj naqar yu bari lu fi metti woon nit ñi ñu koy jooy ñu koy jooyle Maria Yacine may sa big yow yaa ko faj danga maa woo téléphone ma toog waaw ma toog ci sama néeg bi nga woo ma ne ma dafa am lu ma bëgg de te bala ma ko def dinaa la ko wax ma la nga nar ne ma dama bëgg tabax kër gu gaaw ci kàttanu yàlla pour Mbaye nga Ndeye Maguette ma jóg toog ne la loolu man mii la war kon boo ko defee def nga lu ma neex. ay lanam lañ sëram. ñoo bokk ndey ak baay. d'accord kenn gi sama caatu yaay mi ngi toog. ndeysaan waaw. mu ñuy wéef nag mi ngi nii. Mbaye da ngay jooy. mi ngi nii xola ku ci am soxla ku ci feebar. lu ci waay bëgg mi ngi nii. du ne un du ne an. talul sax boppam. ay mbokkam rek la tal. talul ay mbokkam. Maria Yacine mooy sa bigé. yàlla na saw fan mel ñëw doj. yàlla na nga yegg néew yoon. amiin waay. li ngay dàq yow yàlla na nga ko jot waaye képp ku lay dàq yàlla bu mu la jot Maria Yacine. nga ni dafa luwee tabaxal leen R+2. waaw loolu la man ak sama grande sœur Ndeye Maguette. d'accord mu tabaxal leen R+2. kii mënut a wax eggale wax Maria Yacine may sa bigé yow yaa faj buumi gàcce yi yow lu fi tàggoon saral nga ko aju naar bi ci ndoom njarka demba bi ci lambaay njir fara maari yoo xam naa da nga bëgg a encaissé maar fari ma tamit ci kebe ci yéen ci jëla ma njobba ngoone maar fara maari dëgg la seex la nuy wooye sa baay Ablaye Ndiaye may bàyyam Ablaye Ndiaye jël ku ma joor njéeme Ndiaye Yacine Gémbi maar fari ma tamit ci kebe ci ko damay wax adi seek rek la ak seex seek non ci moom laa jëm ci yéen ñaar laa jëm mbay si bàyyi ko mbay si bàyyi ko nii bu ma gisee duma am sama wuy ma damay ñaan parce que moom xam naa ni tàmmul sax ni di ko jox parce que nit bu généré la dëgg la waaye tey sama bisu yaay ñoom ñoo moom bis bi dëgg la moo tax man dama ko warloo ak yeelu maam waaw lii fukki junni la maa la ko jox yeelu maam Maria Yacine may sa bigé sekk maam non mbay si déedéet waaw mbay si lii moom tey jii ku fi ñëw di mbokk ko di sekk dama lay jox yeelu maam non mais mbay si lii maa la ko jox yeelu maam déedéet xam naa ni tam moo sax ñu lay jox bi ngay dikk man xam naa la xam naa ni nga ñëwee te xam naa ni boo dikkee da nga xaaral ma jàppale sama mag xaaral ma jàppale sama rak waaye dëgg bi lii maa la ko jox sa yeelu maam la ñaan nag nga nangul ma ko sekk maam man li ngay defal macha allah kilifa rek moom la lay defal te nii nga ñuy defal waaw bi mbay si yow waaw kay dama ko ci wéeru waaw moo ko defee nag dama ko def non muy ma oui man lii rek la am ci Roger bu sax jéem a dugg ci loolu parce que man xam naa li muy wax nii oui ma li muy wax nii dëgg la ci moom bu jógee fii nga jox ko moom li muy wax nii man xam billaahi li muy wax nii xam naa ne dëgg la ci moom non bugg ko wéef bugg ko delloo oui ma yeneen système am na mbay si dafa saay rek mais yéeli maam fi lañ ko fekk moom muy baaxantal essayer di ko def waaw mais parce que Ousmane fii la jógee ci suba te dama ko jox yeelu maam jox Ablaye Naar Ousmane yéeli maam moom yu ma boo ko joxee mu yóbbu ko mais xam nga li ma la wax léegi d'accord dinaa ko jël ak xol bu sedd guy jël naa ko ak xol bu sedd guy wax dëgg yàlla da nga may gën a bëgg xëy na peut-être parce que maa ngi nag jooy yi ba léegi nii mbay si bàyyi li nga may def man ni nga téye sa chaise ji rek loolu rek dafa day ndam te ba pare nag téye ko say frère ci biir kër gi ñi la mag ak ñoom ak say sœur loolu rek ndam la gàcce ngalaama yàlla na nga yëgale merci beaucoup. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.